asalaamaaleykum suñu mbokku internet ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ànd ak sëñ Aliou Niang xam-xam sëñ bi bisimilah. ñu ngi leen di la ziar bu di leen nuyu di leen sant wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah. sëñ bi nag dafa amoon ko fi commentaire bu yàgg lool di laaj lan mooy ubbi nit maanaam lan moo tax nit di mën a am wërsëg. wërsëg nag li koy joxe bari na waaye nag yi ci mag ñi indi it wóor na ci lool te bokkoon na ci yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. moo tax bu ma gisee nit ñi léeg-léeg di àttewoo comme mag ñi ñu ñàkk lañu woon. wala ay faqir daf may jaaxal mag ñi dañoo amoon li nga xam ne moom mooy ay xéewal ak ay teraanga yoo xam ne da leen daan dikkal. ndax mag ñi tey boo jëlee xis sawu buur yi rek buur bu nekk da nga naan diw ba mu ko seetee rayal na ko nakub sàngam mbaa rayal na ko gàtt sàngam te jamono jooju gàtt tolloon na fenn foo xam ne daanaka àggoon na ay njëg yu doy waar. mag ñi ba ñu commencé di dund ak ñàkk yàggut daanaka bi man ñaar téeméeri at ci la ay am. waaw mag ñi dafa am yu ñu daan jëfandikoo yu bari ndax dañ daan am li nga xam ni moom mooy ay or yi nga xam ne mooy mbell yi jóge ci suuf si. yàlla da leen ko daan wërsëgale muy or bi dañ ci daan am yàlla da leen ci daan may tey exemple lu ko mel ni kànka Moussa yàlla daf ko mayoon wàllum wërsëg mu meloon ci nu jiggi dayo tey Tumbuktu bi nekk Mali tey képp ku fa dem da nga gis ni xam ne lii jamono jooju moo doonoon immeuble seen tabax yooyu tey seen immeuble yooyu niñ ko defee ak niñ ko tabaxee ak suuf da ngay xam ne moyen na ko daan def tey boo xoolee mag ñi lu baree bari liñ daan def moyen lañ ko defee woon kon nag yooyu nag boo leen gisee mag ñi daan ko am dafa am ay secret yu ñu yoroon am na ci secret yoo xam ni bàyyikoo na ci ngiru naar yi am na yoo xam ne muy arab yi ngiri bàyyikoo na fa am na secret yoo xam ne bàyyikoo na si ñun ñii ñuy nit ñu ñuul yàlla dogal ñu yoroon ci yu gën a efficace ya bàyyikoo woon ci naar yi comme toujours niñ leen gënee léegi nag yàlla dafa dogaloon nag mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu mel ni sungufu fuuf mag ñi bokkoon na ci sunguf suñu fonkoon lool daan nañ ko jëfandikoo ci ay anam yu bari tey fuuf bu fekkee koo xam ne ay mbiram dafa bolokew mag ñi dañ daan jël reen bi reenu fuuf ak sunguf sa ak jaarab xaalis ak xeeru dënn ñu boolee ko mu koy sangoo bu ko mënuta am mu am ut calaw liit wala salaw liit la baat bi calaw liit mooy mbaaru maam yàlla salaw liit mooy li nga xam ni moom la tëgg bi togg ba mu dee bettax boobu di wàcc looloy salaw liit dégg nga léegi bettax boobu la ñuy am boole kook li nga xam ni moom mooy reenu fuuf ak sunguf sa nu koy sangoo mbaa nga ut jaaru xaalis rek mën na ko ak sunguf sa nga koy sangoo dana la may ubbeeku ci wàllum wërsëg bayre ak barke ak wërsëg di beddeeku di bàyyi ko foo ko foogee ak foo ko foogeewul di la dikkal te buy ñëw dafay ànd ak doole ju muy ñëwee waaw dafay bàyyi ko foo xam ne yow doo ko foogee sama benn xarit dañoo mësoon toog di waxtaan ma ne ko sungufu fuuf mu may wax waxum tëju ma ne ko sungufu fuuf xëyal journée rek mu dëgër ci yow nga comp ci suuf fuuf tuuti boole xorom sangu ubbeeku boo mënul sax sangu sax jëlal rek def say bakkan rek tisooli rek kes jeex na ubbi na la te noonu lay dindee yu nekkoon ci yaram yoo xam ne ay gaaf la ay cat la yu ni mel fuuf daf koy dindi tey fuuf koo xam ne day tiit guddi wala day gént tey xale buy saw lal rek mag ñi dañ daan jël fuuf sotti ko ci lalam du fa saw ak lu mën a xew du saw lal boobu moom sungu fuuf da koy def dégg kuy tiit guddi dañuy jël sungu fuuf tuuti rek def ko ci ñegenoom nda mu tëdd ca du tiit guddi wala koo xam ni day amee insomnie boo ko defalee fuuf tuuti ci lalam na fexe na ba bu mu am sinusite parce que dafa fort daf koy tisooli loo boobaa dégg nga sungufu fuuf ay njariñam dafa bari loolu ci doomi aadama sungufu fuuf it mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci yeneen anam yoo xam ne ci wàllum faj la lépp loo xam ne ay infection la wala ay bul la wala lu bokkut ci nit ki te ba noppi mën a nekk tumeur mooy bul mën nga koo jëfandikoo da koy faj ba mu wér ci jëmm doomi aadama yi léegi nag ñu ñëw nag si sunguf si nga xam ne moom bañ na ko ba bambara timin la koy woowe timin mooy si bambara neex kon nag sunguf saa neex moo waral ñu koy woowee noonu muy garab gu doy waar fii moom sama ginnaaw fii yëpp timin la fii moom li fiy sax li ci ëpp timin nga fay gis ak xëxëm muy xëy màgg moo tax timin moomu ñëwal nga fekk fu mu sax nga jëndee ko ñetti bekk suukar nga ne ko asalaamaaleykum naam lay nga buddi ko
bu ko defee nga def ko ci sirop bu yem tëj ko juróom-ñaari fan fexeel ba boo koy sangoo bul tëdd ak nit ndax boo tëdd ak nit da nga ko ray xet boo ko sangoo dana mel ni ku ñu dugal ci foos waaye li muy xasaw noonu la mënee ubbi wërsëg loolu rek a ci doy waar mais boo ko sangoo moom da nga mel ni ku ñu xooj ci foos moo tax ubbi juróom-ñaari misk rek sotti ko ci ba mu jeex ba xet gi mën a dee ndax misk foor na dana baax wala boo koy sangoo nga sangoo taxaw ba fendi ba wow ba xam ni fenn tooyatul nga dem sangu ñàmpeeg saabu moo gën a wóor ndax xet gi dafa xasaw beneen bi ci topp it ma leen koy dénk it tey bëgg ngeen fonk ko te keroog waxoon naa ci waaye dama leen ci dimbaliwaat muy suuratul Ankabut koo xam ne dangaa bëgg say mbir amul yokkute ba noppi nag ngay mos da ngay bind lu Ankabut nga def ko téere dënn takk moom rek dèjà xale buy tiit wala nit koo xam ne fit bi du toog tey boo ko defalee wala mag moo xam ne amul benn vision wala ay mbiram soriwul nga defal ko suuratul Ankabut mu def ko téere dënn di ko takk dana am wërsëg bu nekkee nag am nga xomb da nga ko ciy def ku bëgg a am ay jur da koy def téere dënn takk suuratul Ankabut day bëri ay jur te jur gu mu yor du dee ci loxoom kon loolu suuratul Ankabut da koy def te doon lu barkeel keroog ndeysaan dama gis sama benn xarit mandi ku baax di jàngale benn yaasin ma ne ko ci yaasin bi ngay jàngale yaasin boobu doy na waar yaasin nag daf cee barkeel lool muy yaasin bi nga xam ne day ànd ak juróom-ñaari mubin bu nekk nga dugal sa soxla waaye yaasin bii nag may jàngale moo gën a efficace loolu da ngay jàng yaasin boo aay àggee ba ci aaya ji nga xam ni muy wazalal naa haa lahum fiiha rukubuhum wa minha yaakuloon aaya jooju nga taxaw daal di baamu aaya ji 333 fois nga daal di àggali yaasin bi ba ci baatu musiba nga dini baat googu nga àggali yaasin bi mu jeex nga jël yaasin boobu baatu musiba boo xoolee si jeexantal bi la nekk baat bee nduru noonu waaye du loolu lay firi baat bee ko nduru mag ñi naan ko musiba léegi nag su ko defee nga jël yaasin boobu baxal ko ba mu bax nga def ci 9 puso 9.9 lañ set sangu ci su la neexee nga def ci parfum lat koloñ bu la neexee ajiwu ko loolu dana ubbi wërsëg waaye nag dana dindi lépp lu la mën a gàllankoor ci wàllum wërsëg barki démb dama joxe woon caxat gi nga xam ni képp ku wat sa karaw boole ko tobb bu caxat suuroo ko ubbeeku am kenn ku ma woo ne ma loolu moom daan na ko jëfandikoo ay jamono ma ne ko boo demee si téere mag ñi fekk ko ndaxte mag ñi wax nañ ci te gis nañ efficacité bi nga xam ni tobb caxat daf ko efficace caxat gu taqaloog pofton ku ko jël boole ko xorom suukar parfum di ko sangoo mënoo ñàkk kooku c'est impossible bésu alxames dañ koy wut ci guddi gi nga tàmbali ko sangoo dana la ubbi bu baax a baax yooyu yomb na te képp ku ko jëfandikoo mën nga cee gis loo xam ni daanaka fa ngay yem képp doo demati fenn di ñàllu kon nag mbir yaa ngi noonu mën ngeen koo jël ngeen jëfandikoo wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin jërëjëf mucc gu ànd ak mos. jërëjëf sëñ bi defe naa ne mbokk yi tontu yi leer na laataa loolu bàyyi leen ñu jox leen numéro yi ngeen xam ne boo leen si woowee di ngeen ñu jot bi si jiitu mooy numéro ALDE bi wàllum ngóora 78 287 25 44 77 01 77 101 01 24 numéro miracle bi di garabu hémorroïde 78 918 23 10 numéro sinusite bi di 78 227 28 28 numéro estomac bi di 77 101 22 59 merci beaucoup di leen wax ne tamit képp koo xamante ne am na loo bëgg a laaj mën nga ko def ci commentaire yi incha allah nit ñu fi nekk dinañ leen tontu ba mu leer naañ jërëjëf